asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne YouTube BHTV maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziara di ñëw ak yéen ci suñ programme bu riche bi tudd lire le Coran en 4 semaines naka ngay mën a liiralee sa bopp alquran ci li tolloog ñeenti semaine donc incha allahu bu ko defee loolu ngeen ci ànd ak seen mbokku taalibe Cheikh Omar Niang di leen ñaan ngeen abonné partagé yéen ñi nga xam ne abonné gu leen. bu ko defee incha allah kon dañuy dem ci suñu bindu bi nga xam ne ni moom mooy bind bu njëkk bi bu ko defee bind bu njëkk bi tey ñu ciy jàng li ñuy wax alxarakaat baatub arab la li muy tekk nag mooy maska yi. arab dafa am lu ñuy wax ay maska maanaam lettre bu nekk xaraf bu nekk bala ñu ko mën a liir dana am mas boo xam ne moom moo cay tege benn mu nekk ci kaw wala mu nekk ci suuf ñoom la ñuy gis incha allah. dafa am lu ñuy tuddee maska fatha ci arab wolof di ko wax mas bi tàlli ci kaw mas bi tàlli ci kaw bii bu nekkee ci benn xaraf daa am nu ñu koy jàngee boobu mooy benn. ñaareel bi am mas bu ñuy wax mas bi tàlli ci suuf moom tamit bu nekkee ci benn xaraf benn lettre dafa am nu ñuy jàngee xaraf boobu noonu nu wuuteeg ni ñuy jàngee lettre bi nga xam ne nii mas bii tàlli ci kaw moo nekk ci moom bu ko defee kon loolu njàngin ba day am wuute. ñetteel bi moom mooy maska lunk ñu koy wax domma ci arab domma la ko arab di wax moom tamit bu nekkee ci benn xaraf nañu koy jàngee day wuuteeg bu fekkee ne benn ci ñaar yi moom moo ci nekk bu ko defee bokkul. ñeenteel bi moom mooy maska sukun wolof di ko wax maska wërngël la ko wolof di wax bu ko defee moom tamit bu nekkee ci benn xaraf nañu koy jàngee day wuuteeg bu ci benn ci ñett yi nekkee doon bokk njàngin bi di bokk. kon li nga ciy déggee mooy xaraf boo gis ci làkkum arab pour nga mën koo liir da nga ci gis ab maska waaye maska boobu tamit boo ko ca gisee nan koy liiree day wuuteeg bu fekkee ne beneen maska moo ca nekk bu bokkut ak ba ci njëkkoon a nekk bu ko defee kon maska yi nag ñoom ñoo cosaan. léegi maska bii tàlli ci kaw doublé nañu ko tey mu nekk li ñuy wax fatxataani dégg mu nekk ñaari maska yi tàlli ci kaw bu nekkee ci xaraf ni ñu koy jàngee day wuutee ak ni ñuy jàngee bii mooy bu fekkee ne benn maska bi moo ci nekk waaye du wuutee bu rëy lool. maska bi tàlli ci suuf it mën nañu koo doublé maanaam mën nañu koo tollanti def ko ñaar mu nekk kasrataani ñaari maska yi tàlli ci suuf bu ko defee moom it bu nekkee ci xaraf nañu koy jàngee day wuuteeg ni ñuy jàngee bii. maska lunk bi moom tamit mën nañu koo doublé mën nañu koo tollanti bu ñu ko tollantee nii la ñu koy bindee bu nekkee ci xaraf moom tamit nañu koy jàngee day wuuteeg na ñuy jàngee bii waaye du nekk wuutee boo xam ne nii bu rëy rëy la. fii nag amul dara lu tax amul dara mooy arab maska wërngël bii duñ ko mas a doublé ci arab doo mas a dox ba taseeg benn xaraf ci arab boo xam ne nii maska bii dañ ko caa doublé dañ ko caa tollanti ñaar amul ci arab bu ko defee kon ñetti maska yii rek ñoom lañ mën a doublé waaw kon loolu benn règle la. ñaareel bi mooy ñaari maska yu bokkut maska yi xam nga ne bii bokkul ak bii dégg nga bii tamit bokkul ak bii ñaari maska yu ci bokkul mënuñoo bokk nekkandoo ci benn xaraf benn maska rek lay jël wala mu jël ñaari maska yoo xam ne ñoo bokk comme lu ci mel ni ki maska bi tàlli ci kaw ñu doublé ko mën nañu koo doublé ci benn xaraf maska bi tàlli ci suuf mën nañu koo doublé moom tamit tollanti ko ci benn xaraf maska bi lunk bi it mën nañu ko tollanti maanaam doublé ko ci benn xaraf waaye maanaam maska lunk bii dégg nga moom ak maska bi ñu tàlli ci kaw mënuñoo ànd nekk ci benn xaraf mënta nekk maanaam ñaari maska yu bokkul daal mënuñoo àndandoo nekk ci benn xaraf bu ko defee kon loolu lu jar a bàyyi xel la. bu ko defee kon foofu la ñuy yem ak yéen incha allahu di ñaan ngeen abonné partagé képp koo xam ne ni dafa bëgg ay cours yoo xam ne cours particulier la incha allah bu jokkoo ak ñun ci numéro boobu di affiché ci suuf incha allahu danañu jot ñu waxtaan ci ak moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.